salaamaaleykum samay mbokk samay xarit jërë ngeen jëf ci déglu bi ak may nopp gi ñu ngi leen di sant bu baax ak suñu xol bépp ak may nopp ngeen ñu may nopp saa su nekk te di ñu topp ci suñu njàngale mi nga xamante ni li ko ëmb mooy xalaatal ci sa mucc te mooy suñu yéene mooy suñu ñaan te loolu tamit la yàlla bëggal yow miy déglu ngir nga mën a xam bu baax li ëmb mucc gi muy deewu suñu borom Yesu Christ ak ndekkitam moo ëmb xibaar bu baax bi nga xamante ni moom la ñuy waare te lii suñ yéene mooy ñëpp xam ko yàlla tamit loolu la bëggal mbokk mi kon jërëjëf ci déglu bi tey jii te it jërëjëf tamit ci ni ngeen ñu toppee mbokk yi tey danañu wéel ci saar yu ci aay yu mujj ci li nga xamante ni moom mooy saar fukk ak ñett aaye juróom fukk ak ñett ba juróom fukk ak juróom ñett déglul bu baax li nga xamante ni moom la kàddu yàlla wax gannaaw Yeesu bi mu nekkee dëkku Nasaret bi nga xamee ne Yeesu dégtal na léeb yooyu ba noppi mu jóge fa dem fa mu yaroo mu di leen jàngal ci seen jàngu ba ñu waaru ne xam-xam bi ak kéemaan yi fu mu ko jëlee ndax kii du doomu minise bi te ndeyam tudd Maryama ndax ay rakam yu góor duñu saak Yusufa Simon ak Yuda te ay rakam yu jigéen ndax nekkuñu fi ak ñun lii lépp nag fu mu ko jëlee kon ñu daldi koy xeeb noonu Yeesu ne leen dees na fay daal yonent waaye du ci réewam ak ci këram te Yeesu defu fa kéemaan yu bari ndax seen ngëmadi mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moo ëmb suñu njàngalem tey mi gannaaw Yeesu bi mu del soo dëkku Nasaret fi nga xamante ni fa la yaroo noonu Yeesu bi mu dégtalee léebi mbooloo mi ba pare noonu Yeesu dugg ci seen jàngu yi di leen jàngal li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla di leen jàngal tamit li jëm ci nguur yàlla waaye tamit ñoom ci seen bopp ñoo ràññee xam-xam bi nga xamante moo nekkoon ci moom te ñu tàmbali naan fan la jëlee xam-xam bii ndaxte Yeesu lim doon wax dafa nekkoon wax ju xóot dafa nekkoon wax ji nga xamante ni jafe na nit ki se man koo ràññee bu la xelum yàlla dimbalewu dëgg mënoo ràññee lan la Yeesu doon wax noonu ñoom ci seen bopp ñoo seede xam-xam bi nekkoon ci Yeesu ak kéemaan yi nga xamante ni doon na ko def ñu ne fu mu ko jëlee dañoo umpale woon ndaxte Yeesu lépp lu mu doon def maanaam defu ko woon ci coobare boppam rek waaye baay bi ci boppam moo ko yónni ci kaw suuf ngir mu waare wax lépp li nga xamante ni foofu la jóge ci moom ñoonu ñu tàmbali ne ndax kii du doomu minise bi ñu tàmbali di ko xeeb ndax du doomu Maryama ndax ay rakam duñu Yusufa Simon Yuda saak te ay rakkam yu jigéen ndax nekkuñ suñu biir loolu lépp dañ ko doon wax ngir xeeb Yeesu ngir tuutil Yeesu rekk a tax ñu ko doon wax ndax gisoon nañ ci lu wér muy def ay kéemaan yu mag gisoon nañ ci lu wér muy faj ñépp ñu feebar gisoon nañ ci lu wér muy wax li nga xamante moo tukkee ci nguur yàlla waaye dañ ko daldi xeeb bu baax a baax noonu Yeesu ne leen dees na faydaal yonent waaye du ci réewam waa réewam ci boppam duñu ko faydaal waa réewam ci boppam duñu ko jox cër biñ ko war a jox waaye waa réewam ci boppam ñoo koy xeeb ñoo koy tuutil waaye waa réewam ci boppam ñooy wëlbatiku nekk ay noonam yu njëkk te Yeesu defu fa kéemaan yu bari ndax seen ngëmadi ndax gëmuñu ko woon dañ ko doon soofental dañ ko doon xeeb di xeeb ay waxam waaye gëmuñu woon li nga xamante moom la doon wax gëmuñu woon li mu doon waare gëmuñu woon li mu doon yëgle gëmuñu woon kàddu yàlla bi nga xamante moom la doon wax ak kéemaan yi mu doon def
waaye dañ ko jàpp niki nit kese rek waaye dañ koo xeeboon ci beneen wàll ga ndaxte gis nañ ne doomu Mariama la woon doomu Mariama xamoon na ay rakkam ak ay rakkam yu góor ak yu jigéen noonu seen ngëmadi moo tax Yeesu def fa benn kéemaan ngëmadi day tax ba lépp li nga xamante ni yàlla nar na ko def suñu dund du antu ngëmadi dafay tax ba mbir yu bari nga xamante war na am suñu dund du antu ngëmadi dafay tax ba dara li nga xamante ni yàlla bëgg na koo def du antu parce que d'abord yàlla li muy xool ci ñun mooy ngëm d'abord moo jiitu moo lépp waxoon naa ko ci njàngale weesu nit ku gëmul yàlla mënut a def dara suñu dund mooy tàmbalee ndorteelu lépp te it moom moo ëmb lépp muy gëm moo waral Yeesu def fa benn kéemaan def fa dara li nga xamante ni lu rëy la ndax gëmuñu koon moom seen bopp dañ doon soofantal ay waxam gëmuñu woon kàddoom waaye moo waral Yeesu def fa benn firnde buy màndargaal li nga xamante ni maanaam sañ-sañ bi mu jotee ci yàlla donte yeneen dëkk Yeesu doon fa def ay kéemaan yu mag di waare waaye fii nii ci diwaanu Nasaret def fa benn kéemaan kon yow muy déglu maanaam jot ngaa dégg ci Yeesu maanaam jot ngaa jàng kàddu gi maanaam jot nañ laa wax lu bëree bëri waaye ba tey sa xol dafa tëju ubbi la woo Yeesu sa xol gëmoo li nga xamante ni moom lañ la wax wala da nga ko soofantal wala da nga xeeb Yeesu jàppe ko nit ki nit rek wala da nga koo xeeb jàppe ko nit ku yonent waaye Yeesu raw na yonent musal kadda mooy ki ñëw indi jàmm mooy ki ñëw indi mbégte mooy ki ñëw indi yaakaar mooy ki ñëw indi noflaay mooy ki la bëgg a musal kon bul def ni ñeneen ñi rek jàpp ne Yeesu yonent la wala xeeb ko wala jàpp ne nit kese la woon waaye Yeesu dafa ñëw ngir musal la bés boo gëmee ci moom gëm li mu def ci bant ba yàlla baanal say bàkkaar te di nga mucc ba faw kon jërë ngeen jëf bu baax ci déglu bi ñu ngi leen sant te di leen jox dig daje beneen njàngaleem bii di ñëw di ñaan yàlla barkeel leen te di leen fàttaliku leen li am solo lu ëmb suñu njàngale mooy gëmal lépp li nga xamante ni Yeesu Kirist def na ko gëmal ne mën na laa musal gëmal ne mën na laa baal say bàkkaar gëmal ne mën naa soppi sa dund gëmal ne feebar boo mënti am mën na koo saafara gëmal ne lépp lu mu def sañ-sañ bi ci yàlla ci boppam la jógee tey dafa ñëw ngir indi yaakaar jërë ngeen jëf ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon